léegi dañ doon tere jàng dalailul xayraat. dalailul xayraat benn téere la boo xam ne junni salaatu ala nabi ñoo si nekk. sufiyanke yi fonkoon téere boobu lool daan ko jàng bis bu nekk maanaam bis bu nekk ñu daan julli si yenente bi junniy yoon. wahabis yi dañ doon tere nit ñi ñuy jàng téere boobu nga xam ne dafa làmboo ay julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa yaquluuna inna zalika shirkun ñuy wax ne jàng dalailul xayraat bokkaale la. wa yamnacuuna min alsalaati ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala almanabiri dan daan tere julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw minbari baada al azaani gannaawuk nodd. xola xatta anna rajulan saalihan ba am na benn waay ju baax kaana ama nekkoon na ab silmaxa subhaanallah nekkoon na ab silmaxa wa kaana muazzinan te dafa nekkoon ab noddukat wa salla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom silmaxa boobu nga xam ne noddukat la woon doonoon nit ku baax mu julli si yenente bi baada al azaani gannaaw noddu baada an kaana al mana minhum gannaaw ba nga xamee ne ñoom ñu ngi tere julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ala al manabir nan la ñu def fa ataw bihi ila ibni abdil wahab ñu daal di koy indil muhammad ibni abdil wahab fa amara bihi an yuqtal muhammad ibni abdil wahab daal di santaane nañ ko rey nanu rey kan nanu rey silmaxa boobu nga xam ne waa ju baax la noddukat la te dafa def lu ñuy tere lan la ñuy tere mooy julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ala al manabir muhammad ibni abdil wahab joxe ndigal na rey leen ko fa qutila ñu daal di koy reyeef. mu ne nag walaw tatabbaatu laka ay su ma la toppaloon maa kaanu yafaaluunahu la nga xam ne nekkoon nañ doon ko def muhammad ibni abdul wahab ak ñi ànd ak moom min amsaali zalika si misaal ak loola kon la mala atib dafaatir kay dana fees dell wal awra foo yi dana fees dell jëf yu bon jëf yu ñaaw yin doon def te lii nii nekk benn sa loola ay su ma la ko toppaloon kon kay yi dana fees foo yi dana fees waaye nag wa fi haza al qadri kifaaya wallahu subhanahu wa taala aalam. léegi lii la ñuy waxtaane lii dëgg la du dëgg lan mooy wane na du dëgg aja ñëw leen ngeen yéeg ngeen leeral na lii du dëgg ay sos la yoo xam ne ñun ñoo ko sosal muhammad ibn abdul wahab léegi nag yow mënoo ñëw fekk fi léegi muhammad lii dafa leer te damaa taf nii liir wax lii muhammad ibn abdul wahab moo ko def maanaam dafa rey ab silmaxa boo xam ne li tax mu rey ko dafa julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag ku koy weddi da ngay taf wane ne muhammad ibn abdul wahab musul rey ab nit leeral lool ne ñun ñoo koy tuumaal mais nekkul woon reykatu nit mais ay tuuma la yoo xam ne ñun ñoo koy tuumaal nga taf téere comme ni ma tafee téere teggi tuuma yooyu liir firi problème amul mais mënoo ñëw nag fekk ñuy waxtaan ci maanaam nga ne nanu tànn siise débat si waxtaan ma ne la acca bismillah muhammad ibn abdul wahab assassin la woon reykatu nit la woon nga ñëw bëgg a wax leneen te nanguwoo wax si lii loolu mooy problème bi mooy muskila bi te loolu muhammad maa ngi sàkku si yow daal d'accord nañu pour waxtaan mais képp koo xam ne dangaa ñëw pour waxtaan lii nga fi fekk te mooy lan mooy muhammad ibn abdul wahab assassin la reykatu nit la am nañ ay preuve lii nag benn la si jeexagul nag képp koo xam ne da ngay saxal ne muhammad ibn abdul wahab musul rey benn jullit aca tafal téere liir firi wane ne muhammad ibn abdul wahab musul rey benn jullit aca bismillah. ok maa leen di nuyu fii di nuyu foofu Serigne Khadim soi-disant maanaam li ma bëggoon wax Serigne Khadim téere bi mu indi téere suufi la maanaam tey manoo ma accusé ma kii ko si yow Mouhamed nga baal ma tey yow Mouhamed manoo ma accusé ba pare nga bind téere ñu dem tribunal sama avocat jël téere boobu nga bind déjà bu buggee ne Mouhamed Abdul Wahab raykat nit la woon ne seet téere boo xam ne ku bokkul si Ibnu Abdul Wahab ku bokkul si ko mënoo indi téere boobu nga ne moom ngay mbubboo ne Abdul Wahab raykatu nit la léegi lan mooy sa preuve fan nga gis na ci téere Mouhamed Ibnu Abdul Wahab benn téere bu mu bind rek
wala keneen koo xam ne du suufi ñu doon xeexal parce que indi nga ci exemple de dem tere dalaay loolu xayraat ay salaatul faate exemple a dem si bàmmeel yi di ñaan say soxla yi ñii la doon xeexal ñooñu nag ñoo bind téere bii nga indi fii di ko mbubboo loolu du preuve parce que tey manuma la accuser ba pare ñu dem tribunal ma jël sama accusation jox ko say avocat pour mu défendre la c'est impossible loolu laa amul lu may junj foofu. waa léegi si Xaadim balaa ngay ñëw si Xaadim balaa ngay ñëw yow Abdoulaye yow lan mooy firnde ni waa ji bind téere bi si Xaadim indi noonu Zeyni Daxlaan sufiyanke la woon léegi ban preuve nga ñu jox si loolu ba pare balaa si Xaadim bi ñëw. téere baa ngi noonu Xaadim yore téere suufi la moom moo ko waxal boppam. non xam nga. si Xaadim waa xaar rek si Xaadim wax loolu si Xaadim waa xaar si Xaadim. maam rek ma leeralal la leen débat bii ngay def nii moom commencé woon nañ ko ba joxante rendez-vous jour boobu mu forcé man maa forcé parce que dama génnoon teeluma ñëw même téere bi la indi fii. yow yéen pourquoi ngeen ñëw ngeen indi téere tubaab bi nii sëñ tubaab di ko jàppal à l'ordre public. pourquoi ngeen accepté téere bi yéen ñëpp yéen a ko wax yéen ñëpp yéen a ko wax tous les wahhabistes disent ça. macha allah yaakaar naa leer na lim laaj de dégg naa ko bu fekkente ne mën naa see tontu lim laaj léegi téere bi ma taxoon sànq xam nga taalaat sama caméra waaw. ndax damay ma tuuti ma laaj ko moom comme nee naa yi moom téere bee moom du ci sukkandiku. waaw ci loolu lañ jëm ndax dafa am lu mu wax daf ne téere boobu moom du ci sukkandiku ndax Sofianke moo ko bind léegi ñun dañoo war a sukkandiku ci téere bi Ahmed Lo bind pour li muy dajji yoonu tarix dañ cee war a sukkandiku kon su nekkee ni koo xamante ne dafa bind téere te bokk leen pas-pas waroo gëm loolu léegi moom kay waru weddi ñun téere ñu am saxal ko ne lii tamit lu am la loolu na ñëw ci loolu. ok mën naa tontu sa question boobu. bu may wax si. sëñ bi boo laajee loolu dañuy génn thème bi. baal ma maanaam thème bi day génn. mooy indi même dama cee génn sax. maanaam boo waxee si loolu bëgg a jox benn leeral rek leneen la ñuy waxaat. waaw léegi tamit mën na wax si loolu. maanaam exemple téere Cheikh Tidiane wala taal bi Cheikh Tidiane bu bindi lay indi ne lii mu ngi si seen téere diw moo ko wax ngeen natt ko si Quran ak Sunna ngeen weerante ci ba dëgg gën na mais manoo jël téere sa ennemi ñëw naan dañ koy jox sa avocat mu lay défendre c'est impossible loolu xel mënu koo nang xel bu na ci loolu laa ko doon tontu ko ñi may gis loolu ki def loolu ndax maanu na ki jël téere ennemi maanaam koo xam ne ennemi sàngam la mu wax loolu kooku maanu na def na loo xam ne ak maanu la. mooy li ma la wax tey yow Sénégal bi manuma la accuser ba pare. ma bind sama téere. ñu dem tribunal ñu war ñoo at. ma jël téere bi ma bind ci yow. waaw ma jox ko sa avocat ne moom lañ la war a àtte est-ce que loolu xel nangu na ko. loolu xel nangu ko ci yow xel nanguwul loolu. dafa amul fenn. ñii daji fi exemple bu dee kuy daji salaatul faati di lay wax ne moo si téere bi di wax nañ ci nangam si seen téere du jël téere waxaabiya di ko indi fii de naan waxaabiya yi nee na nangam si salaatul faati da lay wax ne sa téere déglu ma rek da lay wax ne sa téere exemple Jawahir Maani bind nañ fa nangam léegi nag lii lan mooy sa dalil ci lii nga indi alquran wala sunna mais du jël téere Ibnu Abdul Wahab wala mu jël téere docteur Mohamed Lo indi la ne docteur Mohamed Lo lii la wax ci salaatul faati yow loo ci wax kon foofu amatul chance. dëgg la léegi déglu ma bu mu gën tembi de waaw macha allah xam naa comprendre naa ko léegi Abdoulaye nee na daal maanaam sa ennemi doo jël si moom information alhamdulillah ba ko ab salafiste waxee wala boog ahadun min adiya salafiya waxee sa ennemi doo jël si moom information kon ngeen xam ne kenn si ñi fi teewal salafiste yi nee na booy jël information si sufiyanke yi doo ko jël si ennemi tasawuf doo ko jël si Alpha Ba doo ko jël si Omar Sall doo ko jël mais da ngay dem si sufiyanke yi si seen bopp nga jëlee si ñoom information alhamdulillah waaye léegi Abdoulaye lii nga wax ni Ahmed Lo si taqdisul asxaas fil fikri suufi
dane sufiyanke yi lépp dagan ci ñoom maanaam amul dara lu xaraam ci ñoom lépp a dagan yaay mën naa sëy ak doomam doom mën naa sëy ak yaayam ñaar ñu bokk ndey ak baay ñaar ñoom dañoo bokk ndey ak baay mën nañoo sëy seen biir Ahmed Lo ne loolu kat Tilim Saani moo ko wax ñu ne waaw Ahmed Lo loolu Tilim Saani wax fan lañ koy fekk ndax si téere Tilim Saani lañ koy fekk mu ne déet loolu Ibnu Taymiya moo ko indi si téereem léegi Abdoulaye loolu Ahmed Lo def indi waxu Tilim Saani ñuy xaar mu jox ñu téere Tilim Saani mu ne lii kat boo demee si ban téere sax boo demee si téere bu am bu Ibnu Taymiya danga fa fekk wax jooju joxe paas bi léegi Abdoulaye Ahmed Lo loolu mu def maanu la wala du maanu indi waxu sufiyanke ba pare dellu si Ibnu Taymiya mi nga xam ni maanaam dafa contour Tilim Saani contour Ibnu Arabi al-Xaatimi jël ay waxam léegi loolu Ahmed Lo def maanu la wala du maanu tontu ma si loolu rek après ma avancé ndax loolu sax nekkul woon thème bi yaa ne comme ennemis yi duñ jël si ñoom information ma gis Ahmed Lo indi waxu Tilim Saani ne lépp dafa dagan ñu ne ko loolu si ban téere Tilim Saani la nekk Ahmed Lo ne loolu mu ngi si téere Ibnu Taymiya te Ibnu Taymiya ennemi Tilim Saani la woon léegi Ahmed Lo loolu mu def maanu la wala du maanu bismillah maa ngi lay déglu mais da ngay tontu nag ma avancé parce que si sama temps de parole laa nekk bismillah maa ngi lay déglu Abdoulaye. ok exemple boobu nga indi fii. yaa ñu fa indi. loolu docteur bu ko defee. deful lu jaadu comme lu nga def nii rek la def. waaw tëjal sa micro comme deful lu jaadu tëjal sa micro jërëjëf barakallahu fii Abdoulaye nee na docteur Lo su defee loolu deful lu jaadu kon docteur Lo si taqdiisul asxaas fil fikri suufi docteur Lo def na fa yu bari yoo xam ne jaaduwul te loolu benn la rek si preuve ci ay kii. waaw comme yaa duggoon foofu xaaral ma continuer Abdoulaye baa ma continuer léegi jërëjëf Daaji Abdoulaye nee na jërëjëf docteur Lo deful lu jaadu jërëjëf barakallahu fiik loolu docteur Lo def na ko te defati na ko sax yeneen bërëb mais comme docteur Lo du thème bi moo tax bëgguma dugg foofu léegi Abdullah d'accord booy jël information doo ko jël ci sax ennemi waaye da nga koy jël ci sax maanaam koo xam ne sa soppe la léegi ñu xool kii soppay Muhammad ibn Abdul Wahab la taalibeem la taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab soppeem la kii nag lu mu wax moom dun ne ennemi la te li gën a doy waar mooy Muhammad ibn Abdul moo ko jox ndigal ne ko bind ko teel sama temps ma génne téere boobu léegi xool leen comme téere bee nee nañ kooku ennemi la sufiyanke la te laaj nañ ko luy preuve ne sufiyanke la génnewul luy wane ne Ahmad Zeyni ndax lan sufiyanke la suufi la laaj nañ ko preuve boobu léegi taarixu Najd kan moo ko bind cheikhul imam Hussein ibnu Ghannaam kan moo taxqiq téere bi ak docteur Nasiruddin al Asad xool leen fi lii wane ne téere bii nii kat téere la boo xam ne delluwaay la si wahabist yi maanaam nekkul ne ab sufiyanke moo ko bind ab sufiyanke moo ko bind yéenay gis taarixu Najd waaw ci muqaddima bi laay ñëw ci muqaddima téere bi laay ñëw xola alhamdulillahi rabbil alamin mu ngi nii bismillahi rahmaani rahim fii la téere bi tàmbalee déglu rek yow alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi daawati ila yawmi ddin wa baad falamma kaana taarix Najd almusamma rawdatul afkaar wal afham lilcheikh al-allaama Hussein ibnu Ghannaam rahimahullahu huwa min at-tawaarix allati yu'tamadu alayha gis nga taarixu Najd dafa bokk si tawaarix yi nga xam ne dañ siy sukkandiku yu'tamadu alayha fi taarix Najd zaman xaraka al imam al muslih jamonoy mouvement imam al muslih ci jamonoy mouvement al imam al muslih looloo tax docteur Lo di ko répété waat naan al imam al muslih al kabir kan cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah kon lii xam nga ne kii wax téere bii moom du wax loo xam ne du dëgg ndax taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab la doone kii ab sufiyanke la léegi loolu luy preuve
te li gën a doy waar mooy continuel muqaddima bi waaw ba tey يعتمد عليها في تاريخ نجد زمن حركة الإمام المصلح الكبير شيخ الإسلام محمد بن علي رحمه الله تلك الحركة المباركة بوبو لي موفمون نخاني موفمون بو أم باركلا التي تمخضت عن ميلاد الدولة السعودية خلد الله ملكها وأصلح شأنها وكانت حاجة العلماء بلها طلب العلم ماسة وجد شديدة إلى ذلك التاريخ المهم المشتمل على كثير من حقائق التاريخ وعلى مسائل علمية نافعة sama temps jeex na mais Abdoulaye bu fekkente ne may na ma yeggali mën naa yeggali incha allah demal continue jërëjëf barakallahu fi léegi ba nga xamee ne ñii sàkku xam-xam boroom xam-xam yi dañoo am aajo gu tar ngir xam histoire goo xam ne ay réalité la làmboo wa ala masaila ilmiya nafia qalla an tajidaha fi kitaabin siwaahu ak ay masaila xam-xam yoo xam ne néew na yu am njëriñ néew na nga fekk ko ci beneen téere bu bokkut ak téere yi nga xam ne téere tawaarix la yoo xam ne des na ci sukkandiku ndax la sa nekk na mu wéree xola raaytu xidmatan lil ilmi an aquma bi tabii hada al kitab al qayim ci laa bëgg a liggéeyal xam-xam nag taxaw ci tabu téere bi nga xam ne téere bu jub xocco la ci tabu téere bi mooy wax nii mais li Muhammad ibn Abdullah wax ñëwagul walakin kayfa yumkin al intifaa bihi min qibali shabab al asri وقد سيق بأسلوب مسجوع سجعا مملا دينغ ينفر القارئ الذي استمرأ حلاوة الأسلوب وتعشق طلاوة التعبير لذلك فكرت في تهذيب عباراته وترتيب فصوله بأسلوب رائع سهل يستوي القارئ ولكن أنى لي ذلك والتأليف ليس لي بصنعة ولم يسبق أن مرن قلمي في مثل هذه الموضوعات والمجالات ذات الميدان الفسيح فرأيت أنه يحسن أن أدع القوس لباريها فاستشرت صديقي الشيخ أحمد محمد شاكر رحمه الله في من ينبغي أن أسند إليه هذه المهمة التي تبينت فكرتها فأشار علي بالأستاذ الدكتور ناصر الدين الأسد. ok léegi man nga dem si li nga bëgg a indi. non xaaral rek maanaam lii ki doon wax lii mooy Abdul Aziz ibnu Muhammad ibnu Ibrahim Ali Cheikh maanaam ki doon wax lii kii nga xam ne moo tabaxu téere bi sëtu Muhammad ibnu Abdul Wahab la sëtam la maanaam boo déggee Alu Cheikh mooy sëtu Muhammad ibnu Abdul Wahab ñoom la ñuy wax Alu Cheikh gis nga ko Abdul Aziz bun Muhammad bun Ibrahim Alu Cheikh maanaam sëtu Muhammad ibnu Abdul Wahab manhajul amal fi hada al kitab léegi nag wala waaw léegi dama bëgg mu gën a leer rek bismillah man kitaabu taarix nag téere bii ma fi taf nii al musamma rawdatul afkar wal afham li murtaadi xaali imam wa taadaadi gazawaati zawi islam li muallifi al cheikh Hussein ibnu Gannam yuaddu wasiqa taarixiya asila dañ koy compter mu nekk papier boo xam ne historiquement lu wér la lu cosaanu la zaat qiima kabira bu am valeur gu mag lil baaxis ci koo xam ne dafay recherche fii taarixi hadihil bilaad yaa ngi dégg fa mualliful kitaab ki taalif téere bi mucaasirun dafa jamonoon teg lil imaam al muslix al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab mook Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo jamonoon te rahimahullah wa kaana min atbaacihi ki taalif téere bi dafa bokk si taalibe yi ñi doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab al muqarrabiina ilayhi ñi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab daf leen jegaloon ci boppam kon Abdullah leer na téere bi Sufyaan ka bind ko wala leeragul très bien léegi leer na téere bi ki ko bind si ñu doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab la bokk leer na wala leeragul ah Abdullah loolu leer na wala continuel man na loolu leer na wala très bien léegi ñu dem page 103 maanaam mën naa bind fii 103 mu gaaw mais damay bëgg a wàcc ndax damay bañ bind 103 ñu ne non dafa kii mais dama bëgg a wàcc ba page bi nga xam ni Muhammad ibn Abdul Wahab taalibam yooyu topp ko dañoo fekk ab waay ju nekk si biir jumaa julli jumaa ba pare nekk ab qaadi ñu rey ko si biir jumaa ji allahu akbar maanaam li tax may wàcc mën naa koo def mu gaaw mais dama bëgg a wàcc ñu gis ne génnuma téere bi dama bëgg mu leer maanaam wahabiste yi ay raykatu nit lañ loolu wallahi du nekkul wax joon dañ lañ koo tuumaan
mais dafa nekk ci seeni téere maanaam mën naa koo bind fële 103 mu gaaw mais dama bëgg a wàcc pour affaire yi gaaw pour maanaam mu leer na génnuma téere bi page 103 page 103 103 102 103 acca xola na nga commencé fu wax ji commencé nag. waaw léegi wax ji fii la tu commencé lamma tazaayada sharru Usmaan ibnu Mi'mar wala Muammir waaw Mi'mar wala Muammir ba nga xamee ne sharru Usmaan yokku na ala ahli tawxiidi wa ala ahli tawxiid ci ñooñ tawxiid maanaam ahli tawxiid ñooñ tawxiid mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab ak ñi ànd ak moom ñoom ñooy ahli tawxiid ñeneen ñu bokkut ak ñoom lañ doon woowee ahlu bidaa comme ni mu xewee léegi rek wahabist yi di ñu woowee ahlu bidaa ñoom ñooy ahlu tawxiid mais ñun ñooy ahlu bidaa léegi nag ñun ñu contre wahabist yi duñ ko nangu de. waaw ñoom loolu nag moo am nag ñoom loolu moo mës a am jamonoy Muhammad ibn Abdul ba léegi ñoom ñooy ahlu tawxiid ñun ñooy ahlu bidaa léegi nag Usmaan ibnu Muammir mi gis ne ñoom ñii di woowee seen bopp ahlu tawxiid duñu ahlu tawxiid ndax tawxiid gi ñuy jàngale nekkul na tawxiid boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale muy ñetti tawxiid yooyu ma ne xaaral ma daana commentaire yi nga jàng aca wa zahara bughduhu lahum wa muwalaatuhu li ahli al-baatil wa tabayyana Cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab sidqa ma kaana yurwa anhu léegi nag mu leer naan ñi ci Cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab dëggug la nga xam ni doon nañ ko nettali ci kan ci Usmaan ibnu Muammir wa jaahu ahlul bilaadi kaafatan wa sakaw ilayhi xasiyatahum min gadrihi bil muslimin léegi nag jullit ñi boo déggee ñu ne jullit ñi ñooy Muhammad ibn Abdul Wahhab ñu dul ñoom ñooy yéeféeri looloo tax ñu naan wahabis dañuy takfiir jullit ñi maanaam ñoom dañoo jàppee woon seen bopp ne ñooy jullit ñi ñu wuuteeg ñoom ay yéeféer lañ qaala cheikh déedéet xaaral rek mu continuer ndax loolu taxul may ñëw taxul may kii maanaam soxloo ma loolu comme moom dafa ne ma commencé fi wax ji tàmbalee moo tax ma yëg foofu mais loolu soxloo ma ko qaala cheikh xiina idin liman wafada alayhi min ahli al-Uyayna uridu minkum al-bay'a ala diini llahi wa rasulihi wa ala muwalaati man wala wa muaadaat man xaarabahu wa aadaahu léegi Muhammad ibn Abdul Wahhab daa di wax kuréel gi nga xam ne ñoo dikkoon ci moom si ahli Uyayna ka nekkoon seen qaadi mooy Usmaan ibnu Muammir moo nekkoon qaadi ahli Uyayna léegi am ñu dikkal Muhammad ibn Abdul Wahhab def kuréel ñëw si moom ba nu ñëwee Muhammad ibn Abdul Wahhab nag na leen léegi nag damaa bëgg ngeen jébbalu bi ñuy bañ Muhammad ibn Abdul Wahhab ne ahlul Uyayna damaa bëgg ngeen jébbalu mooy ngeen jaayante dama bëgg si yéen ngeen jaayanteeg man si diina yàlla ji akub yenentaam ak bëgg képp ku ko bëgg bañ képp ku ko maanaam noone képp ku ko bañ ba pare noone ko maanaam dama bëgg daal ngeen jébbalu si man ndax ñun ñooy ahlu tawxiid léegi nag taawal jégalal bind bi walaw annahu amirukum Usmaan xaadim may ma tuuti parce que non xaaral ma daaneel uriidu minkum al bay'atu ala diinillahi wa rasulihi bul ne mu lental boobu laa bëgg nga dindi après nga ñëw moo dafa bëgg a def waaw léegi kii daji ki ko temps man li ma soxla ba léegi ñëw ko ba waaw léegi jox ma temps après bu dul nii rek moom mu ñëw insha allah daal di leeral amul benn problème insha allah waaw mu dem grand écran mën naa koo tafal bu dee yorul téere bi mu su dee daa am lu ma lëntal wala lu ma jaxase mu liir firi comme ni may liiree di firi insha allah léegi damaa bëgg ngeen jaayanteeg
ngeen jaayanteeg man si diina yàlla ji ak yeneen taam bëgg ki ko bëgg bañ ki ko bañ. moom déglu ma parce que fii. waaw da ngay bàyyi ba ma pare comme jox nañ ma temps après nga ñëw incha allah waaw xanaa bàyyi ba ma pare incha allah non après dama lay tegal téere bi comme yoroo ko nga wax léegi xool waaw annahu amirukum Ousmane donte seen njiit la Ousmane déglul fa aatawhu ala dhalika al ayman ñu daal di koy giiñal si loolu ne ko lii nga wax nii incha allahu dinañ ko def. wa ajma'u ala al bay'ati ñu dajaloo ñoom ñëpp si jaayante maanaam jaayanteeg Muhammad ibn Abdul Wahab jaayanteeg moom loolu si lim leen wax. fa mulia qalbu Ousmane min zalika ru'ban Ousmane xolam daal di tiit ndax comme waa dëkkam dem nañ si Muhammad ibn Abdul Wahab jaayanteeg moom contre ko loolu tiital ko. wa zaada ma fihi min alxiqdi wa zayyana lahu shaytaan an yaftika bil muslimin wa yujlihim ala aqsa al buldaan. léegi Ousmane nu mu def Ousmane ni mu contré woon Muhammad ibn Abdul Wahab mu gën a contre Muhammad ibn Abdul Wahab. fa arsala ila ibni Suwayt wa Ibrahim ibn Suleyman raisu Sarmad al murtad yadcuuhuma ila al majii cindahu li yunaffisa ma azama alayhi min al iqaa bil muslimin. gis nga léegi nag falamma taxaqaqa ahlul islam zalika ba nga xamee ne ñooñ lislaam loolu wér na si ñoom. taahada ala qatlihi nafarun taahada daal di kóllëranteg ala qatlihi si rey ko moom Ousmane rey ko nafarun kuréel minhum Hamd ibnu Rashid wa Ibrahim ibnu Zeyd falamma nqadat salaatul jumaati ba julli jumaa pare ba julli jumaa jeexee ba nu jullee jumaa ba julli jumaa bi jeex ñu daal di fekk Ousmane ci biir jàkka ji bisu aljuma ñu rey ko ci biir jàkka ji atum 1163 dégg nga wax ji. acca léegi lii preuve la buy wane ne wahabiste yi rey nañu ab jullit joo xam ne ci biir jumaa lañ ko fekk rey ko fa. léegi lii ma wax nii li ma firi nii bu dee du noonu acca Abdoulaye maa ngi sàkku si yow nga liir comme ni ma liire dama la koy tafal nii nag commencé si commencement bi firi leeral insha allah bismillah. ok indil téere bi ci indil téere bi xaar ana aywa léegi Abdullah maa ngi lay déglu indil Abdullah grand écran. non wala nga indi ma grand écran man. waaw Xaadim nga indi biram. aja bismillah. ok wàccal ba fu mu jaayante fu mu wootee. non déedéet comme ni nga sàkkoo woon ci man ma dem ci kaw ñëw ci suuf yow noonu ngay demee ci kaw liir firi leeral li ma juum ak li ma lëntal comme da nga koo sàkku ma may la ko yow te loolu taxuma woon jóg yow maa ngi sàkku ci yow ngir yàlla nga commencé fi ma commencé. ok man soxloo ma woon loolu lépp mais loolu laa lay ñaan daal comme da nga ma koo ñaan bismillah. lamma tazaayada. boo gisee ma wax la nga ñëw fu mu jaayante parce que wax ji foofu la commencé. waaw man wax ji loolu ma intéressé woon nga ne ma naa commencé si kaw. waaw déglu ma. xam nga li fi wax ñëpp. faaw nga commencé si kaw yow liir firi comme ni ma liiree firi incha allah comme ni ma def loolu yow noonu ngay def yow leeral li ma jaxase lépp ak li ma yàq léegi mën nga am temps 5 minutes. ok na écran bi jege si tuuti. acca waaw. xam nga man sama wolofal wala. lamma tazaayada. farra Ousmane bun Mu'mar ala ahli tawhid wa zahra buxdihi. buxduhu la du buxdihi buxduhu wala nga dem rek demal continue maa ngi jégalu après maa ngi jégalu. wa muwalaatuhu. ñëwal. li ahlil baatil voilà. wa tabayyana as-shaykh Muhammad demal bun Abdul Wahhab sidqa ma kaana yurwa anhu
wa jaa ahlul bilaad am ñu maanaam ay nit yu jógee ci benn dëkk sama wolofal nag mooy loolu da ngeen may comprendre kaa fata ñoom ñëpp wa sakwa ilayhi maanaam ñu ñëw jooytu ci moom ñëwal xasiyatuhum min xodrihi loolu na mënuma ko solo ñëwal ngir ragal xodrihi lan la tekki si wolof loolu mënuma ko si wolof carton lay tekki carton doole kii bul wax maa ngi bind li muy def nii maa ngi koy bind bu ko dagg bàyyi mu continuer demal beneen côté ok bil muslimin qaala seeq xiina izin liman wafada alayhi min ahlil bayati uridu minkum ala bayatu ala diinillahi voilà mu ne daa bugg si ñoom pour ñu jaayante am moom ala diinillahi si diine yàlla ji wa rasulihi ay yenentam fii lan lañ cey jàngee moom ñëwul woote kaay leen topp ma non yow firi rek dem maanaam firi rek dem inshallah lii laa bëgg a tekki après nga leeral tekki nga ko après waaw loolu xam nga loolu laa la waxoon sànq pour ñu leeral fii moom dafa woote ñu ñëw jaayante moom si diine yàlla ji ay yonent bi aywa demam ay boronkal moo ñuy dégg wa ala mu waalaatu min waalaat yi maanaam ñu bëgg yàlla ay yonentam ñu bañ xaw ma ndax nag noonu ngeen koy tekkee si wala fo xaw ma ñu bañ ku bañ yàlla ay yenentam ñu xeex ak kuy xeex yàlla ay yenentam maanaam ñu jël ennemi jàppee ko ennemi képp ku jàppee ennemi yàlla ay yenentam walaw annahu amirukum Ousmane même seen njiit li Ousmane fa atuuhu ñooñu topp ko ci ala zalika ci lu mu wax ñëwal maanaam ci gàttal pour ñu ñuy déglu Ousmane ay ñooñam dañoo ñëw Cheikh Mouhamadou Boun Abdul Wahab sakku ci ñoom ñu jaayanta moom ci lan ci diine yàlla ji ay yenenti rasulullah ñépp topp ko ala zalika al iman ci gom gi wa ajma'u ñu dajaloo alal bayati si jaayanta moom fa malaa qalbi Ousmane xol Ousmane bi fees ñëwal beneen côté bi fa malaa qalbi Ousmane min zalika ci lii ñu def nii roobang boobu na mën ma koo tekk ci wolof maanaam ci tiit boo xam ne daa am tiitaange bu rëy ci gaayal nuñ jaayante a Muhammad bun Abdul Wahab ci lu mu woote maanaam liñ ko ci wuy roban wa zaadama fiihi min al hiqd bañ bu mu bañu Muhammad bun Abdul Wahab gën a yokk waaw mën ngaa continuer sa temps jeex na mais may naa la loolu mën ngaa continuer ba mu jeex incha allah mën nga continuer na bind bi jege si joxaat ko 2 minutes na bind bi jege si joxaat ko 2 minutes na bind bi jege si tuuti wa zayyana lahu wala rafetal ko as seytaan na jege si
an yaftuka bil muslimin an yaftuka moo fa nekk wala an yaftuka moo fa nekk parce que baal leen ma bii est-ce que yëm jëlaat na may 2 minutes way yow la ñuy déglu demal ci beneen côté bi demal ci beneen côté bi demal ci beneen côté bi ila aqsal buldan fa arsala ila ibnu Tuwil wa Ibrahima bun Sulaiman raisu Sarmada xawma demal beneen côté loolu amul solo al murtad maanaam lu mu bëgg a wax si ñooñu mu dem si beneen dëkk yoo xam ne ay murtad lañ comme nu Xaadim waxee sànq ñooy ahlu bida yaduuhuma ilal maji indahu woolem pour ñu ñëw si ñoom moom ma azama alayhi min al iqaa'i bil muslimin demal si beneen bi si suuf fa lamma taxaqaqa ahlul islam zalika taahada ala firil loolu taahada man ma ko wax si wolof xaw ma maanaam juboo noonu la wala parce que man ma ko teg ala qatlihi ngir ñu rey ko ngir rey ko nafaru maanaam pàccir xaw ma nu ngeen koy waxee si wolof nafaru maanaam a xaaj si ñooñu ñenn si ñoom minhum ñenn si ñoom Muhammad bun Rasida demal non Hamda demal waa demal wa Ibrahima bun Zayd falamman inqadat salaatu juma bum pare julli juma qataluhu ñu rey ko fil musalla bil masjid fu mu doon julle si jàkka ji léegi sa temps ñëwal non taxawal léegi seen Xaadim bismillah aywa jërëjëf bu ma mi teg maa ngi wax jërëjëf non vidéo mën na sa temps déglu la ma jaajëf maanaam gis nga lii ma bind nii lépp mooy jumte yi nga def si liir bi waaw xam yaa ngi gis wax nga 7 minutes tey léegi ma wax waaw yaa ngi gis 7 minutes juróom-ñaari minutes yaa ngi wax daa bëgg a waxaat dafa bëgg a waxaat daa bëgg a waxaat non déet léegi da nga bëgg a waxaat Abdoulaye da nga bëgg a waxaat ma pare damay pare ni non ba xam da nga bëgg a waxaat ci li nga doon liir nii waaw may ma rek 1 minute aja bismillah ñaata minute nga soxla alhamdulillah non 1 minute rek baax na 1 minute waaw léegi joxaat ko 1 minute joxaat ko 1 minute jaru nga indi bindi maanaam damay taaliq rek li ma bëgg a wax fii wala li ñuy déggee fii am na ñu ñëw jaayante Muhammad bun Abdul Wahab ci diine yàlla ji ay yonent bi moom jiit li mer na dem nag ça veut dire nekkatul ak ñoom moom jaayante wut ray am na ñu fàqee ñëw rey ko si jàkka bi mais Xaadim ngir yàlla ak ñi ñooy déglu fii yëpp fii Muhammad bun Abdul Wahab lañ wax ne moo rey waaja wala ay ñoñam maanaam ñi ko topp waaw ñi ko topp ay ñoñam ñoo ko rey ay ñoñam kon jeex na kon bul taxaw fii nee na Muhammad bun Abdul Wahab daa rey ay nit loolu daa ruslu mais ñu ko waaw dëgg la non xaaral rek daaji xaaral tuuti ngir yàlla comme damaa laaj dëgg la effectivement maanaam ay ñooñu Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo rey Ousmane ibnu Xuwaytir léegi Abdullah ñooñu Muhammad ibn Abdul Wahab maanaam ñooñu nga xam ne ñoo doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab li ñu def noonu jàpp nga ne jullit bu nanguwul jaayanteeg Muhammad ibn Abdul Wahab ci diine yàlla di wala si tawxid bi mu jàpp ne loolu mooy diine ma ne man parew man du ma jaayante ànduma ak moom te du ma mës a ànd ak moom kooku jàpp nga ne war nañ koo fekk si biir juma rey ko te ñu ko def nekk ñuy topp Muhammad ibn Abdul Wahab loolu jaadu na dama lay laaj nga sincère. mën naa tontu waaw bismillah. ok góor yow yaakaar da nga de ndànk rek. man bokk maa ñu ok li ma lay wax rek
ak ñu ñooy déglu yëpp. Muhammad bun Abdul Wahhab bi lan la woote. kaay leen jaayante ci diine yàlla ji ay yonent bi lu mu fi bàyyoo. léegi am na ñu wuyu am na ñu wuyuwul ñu ñëw wuyu si ñoo ko rey. maanaam wuyu si. xam nga sama wolof. maanaam dafa mel ni déggoo de. waaw dafa mel ni déggoo de. dama wala yow déggoo li may wax. déglu ma leeralaat dëgg la maanaam. moom woote dama ne ba xam lii jaadu na daal ba xam lii jaadu na maanaam bañ a ànd ak Muhammad ibn Abdul tamit maanaam woote Muhammad ibn Abdul Wahhab man Muhammad bun Abdul Wahhab bi ñoo ko rey ci jàkka loolu nga bëgg a dégg. waaw loolu laa la laaj. léegi question lu tax ñu rey ko parce que moom dafa bañ a jaayante ci diine yàlla ji ak yonent bi ndax loolu la Muhammad Abdul Wahhab bi woote. waaw classe. loolu moo tax ñu rey. maanaam loolu ray boobu kon dagan na maanaam ray boobu dagan na. dagan na kay ndax daa bañ. alquran ak sunna di def ay bida moo tax ñu rey ko. ray boobu dagan na. ñu jiitu woon sax ñëw ne wuyu si moom ne di wuyu si. waaw déglu daal di xaaral rek daal di xaaral. muy benn ñaareel ba mooy léegi ray bi ñu ko rey si biir jumaa ji tamit loolu rafet na maanaam fekk ko si biir néegu yàlla sunu borom muy julli koo xam ne dafa bañ a jaayante si diine. te ci julli jumaa lañ ko rey maanaam jàpp naa ne nag ku bañ a jaayante si diine kooku du julli wala déet maanaam ko dañ ne dafa bañ a jaayante si diine ba pare ñu fekk ko si biir jumaa léegi fekk biñ ko fay si biir jumaa ji muy julli kooku xam ne kon kooku mu ngi si diine ndax Yonent bi dafa waxoon ne wala boog waaw bu ngeen gisee nit di takkoo jàkk seedal leen ko ngëm bu ngeen gisee nit di takkoo jàkk seedal leen ko ngëm yàlla. waaw léegi fekk bi ñu ko fekk si biir jumaa ji laa wax rendi ko comme nee nga dagan na d'accord léegi rey boobu ñu ko rey si biir jumaa ji lu rafet la maanaam si biir jumaa ji lañ ko waroon rey wala déet yow rafet lu nga loolu waaw dañoo waroon bàyyi ba mu génn ñu xool wala waaw bismillah loolu laa ne waaw xam nga lan la nit ñi réere tawhiid non tontul si loolu li ma la laaj parce que man dama bëgg a développé moom lay tontu nii waaw si biir jumaa ji ñu ko rey da nga dégg ma tontu li nga bëgg a dégg tàng. waaw rey bi ñu ko rey si biir jumaa ji. ok. lan la nit ñi réeréem mooy tawhiid fukki at ñett yonent Muhammad si tawhiid kese la woote. santul julli santul woor santul génne asaka. loolu moo lay xamal ne tawhiid moo am solo si julli. kii woo nañ ko kaay si tawhiid lu yeneen yàlla yeneen bi bàyyoo mu lànk. ay ñoñam rey ko bul taxaw fii naan Muhammad bun Abdul Wahhab moo ko rey tey exemple sama doom bu rey loolu de parce que yaa ngi wax man nee naa la Muhammad ibn Abdul Wahhab rey maanaam rey gi ñu ko rey si biir jumaa ji laa la wax ma tontu tamit sama laaj ngir yàlla parce que boobu ba léegi nag maa ngi lay jox dayoog yooyu maanaam li ma la laaj ngir yàlla tontu danaa la tontu ci lu leer maanaam ay taalibe yi Muhammad ibn Abdul Wahhab ñoo ko rey léegi mën na la fekk bi ñu ko fekk si biir jumaa ji rey ko maanaam fekk bi ñu ko fekk si biir jumaa ji rey ko loolu jàpp nga ne si biir jumaa ji lañ ko war a rendee wala déet loolu laa la laaj fii musalla ci bërëbu jullikaay parce que bu dee demaa laaj sama idée bopp rey bi ñu ko rey si jàkka bi jaaduwul muy benn xaar taxaw teel foofu teel non xaar waa noppil alhamdulilah tontu nga foofu maanaam rey bi ñu ko rey si biir jumaa ji jaaduwul waaw déglu ma ba pare maanaam li ma la bëgg a jox exemple tey man non déglu sama doom léegi tëj leen micro maa ngi jégalu nag si tëj bi ma tëj sa micro waaw déglu yaa rey nit parce que léegi tëj leen micro aywa ok jox naa la kàddu jërëjëf léegi kon nee na maanaam rey bi moom lu mën a nekk la rey bi seen Xalilu Rahman maa ngi sàkku ñu jël ko seen Xalilu Rahman rey bi moom lu mën a nekk la rey bi dagan na lu tax parce que dafa bañ a jaayante si diine yàlla dafa bañ a jaayante si tawxid bi mooy ban mooy tawxid bi maanaam diine ji nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahhab moo koy woote ndax Usmaan ibnu Muammir nekkul ne yàlla la bañ akub yenentaam déedéet Muhammad ibn Abdul Wahhab si boppam la bañ li muy def loolu la bañ moom diine ji Muhammad ibn Abdul Wahhab indi diine jooju la bañ tawxid bi Muhammad ibn Abdul Wahhab gëm mooy ñetti tawxid yooyu noonu tawxid googu noonu la contour tawxid googu la bañ. ñetti tawxid daa léegi ma ne xaaral. may ma xaadim non xaaral kii baa ma daaneel.
maa ngi jégalu bàyyi ma daaneel après waaw mu ko léegi ñetti tawxiid yooyu noonu loolu la contour léegi lii preuve ne jullit la mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen gisee nit di takkoo jàkk seedal leen ko ngëm xaw ma nan la ko waxatee ci xadis ba yaa ngi dégg léegi kii nii ab jullit la ndax bu doon kii dafa contre diine maanaam daaji doo bàyyi xaarim eggal ngir yàlla waaw léegi kii nii su fekkoonte ne dafa bañ diine yàlla maanaam ki bañ diine yàlla moom naka lay nekkee si biir juma bisu aljuma di julli kon kii maanaam li ñuy wax fen maanaam tuumaal nit koo xam ne da nga koo contre léegi bëgg nga koo rey rek faaw nga sosal ko dara tuumaal ko dara ne kii dafa contre diine dafa contre yenente bi waaw ndax Muhammad ibn Abdul Wahab yenente la ndax moom yenente la ba léegi ku ko contre wala ku contre daawaam da ngay mel ni ku contre diine wala da ngay mel ni ku contre yenente léegi yow d'accord nga ne Muhammad ibn Abdul Wahab reyu ko waaye ñi doon ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahab ñu doon topp Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo ko rey waa léegi kii ñu rey nii ab julit la lii wane na ab julit la mooy lii moo ko feeñal mooy dañ koo rey si biir jumaa mu julli jumaa ba pare léegi te loolu nag benn la woon ci li ma la indiloon maanaam même si téere bii nii suñ Xalilu Rahmaan mu ngi nii léegi ba tey nañ continuer lii benn la xam nga nee nga Muhammad ibn Abdul Wahab reyu ko waa xaaral da nga ne dañ laa laaj ne nit ñi dañoo réere tawxiid kii Ousmane ibnu Mahmar mii ban tawxiid la réere bañ rey ko maanaam moom ban bokkaale yàlla la def wala gan kii lañ ko jiiñ fii ma tontu ko mais nag mais kii Xalilu Rahmaan maanaam yow sa liir gi nag mais loolu dama la koy jéggal gis nga buxutihi maanaam 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 fët ba ngay liir sànq bind naa 10 erreur yoo xam ne da nga koo def ci lecture bi mais loolu pour beneen yoon daal man du ma ndongo saa bay taalibe ok waaw léegi mën ngaa tontu ci la Xalilu Rahmaan laaj mën ngaa tontu si loolu maanaam nga baa gàggante rek incha allah waaw tontu si loolu incha allah li ma bëgg a wax ci maanaam Ousmane daji ngir yàlla ni nekk ay kilifa tey mooy troisième fois may waxaa xaadim mi te mosuñ xuloo lan laa bëgg a wax maanaam kii rey nañ ko si biir jàkka lan la doon def loolu Ibrahima Khalil posé na ko fi question xam nga lan la nit ñi réere laa ilaha illa allah lan la tekki lan la signifie fii di ñu jàngal loolu laa ilaha illa daaji jàppale ma ngir yàlla daaji jàpp ci waaye nag Ousmane ibnu Mahmar mii fan lañ wax ne dafa réere laa ilaha illallah bañ rey ko ak kan moo wax ne dafa réere laa ilaha illallah bul jiñ nit ki dara te indoo preuve albayyinatu alal mudda'i ma tontuwaal maanaam kii gis ne ci téere bi ñun ñëpp moom ak ñi mu jiitu ak ñi mu jiite ñoo ñëw jaayante a Muhammad bun Abdul Wahhab ci lan diinullaahi wa rasuulihi ci diine yàlla ji ay yonent bi mu ngi ko bind foofu mu leer nañ ñum jiite ñëpp nangu moom mu mer futt nanguwut gaay ñu nangul Muhammad bun Abdul Wahhab fekk ko ci jàkka bi rey ko jaaduwul ñu rey ko foofu léegi lu tax ñu rey ko nag parce que lan lañ doon xeex ñoom dem ci armeel di ñaan say soxla jël sëriñ teg ko place yàlla wala yenente bi teg ko place yàlla loolu xam nga même boo demee ci Quran ay aayaat yu bari yàlla day laaj yéeféer yi waxuma jullit de kuy jàpp kan mooy taw indi ndox ñu ne yàlla ay exemple yu bari kan moo moom asamaan a suuf ñu ne yàlla mais loolu taxul ñu gëm laa ilaha illallah bu yenente di woote tey Sénégal bii ñu nekk da nga gis fii ku jël téere boo paree nga ñëw ci Sénégal Ousmane mii ñu rey est-ce que dafa doon ñaan keneen ku dul yàlla dafa def bokkaale gu tax ñu war ko rey bokkaale kat law moo tax ñu rey ko waaw loolu lu ciy preuve wax nañ ko ci kaw ahlul bida loolu lu ciy preuve ci téere bi xam dara da nga naan lii la def maanaam preuve bi mu ngi si téere bi bu Xaadim yore noonu waaw wan ko lan la def ban preuve moo tax xam nga li ñu war a reyee nit ci lislaam xam nga ko Ibrahima xam nga li ñu war a reyee nit ci lislaam xam nga ko est-ce que
wa man yusrik billahi lu ci yàlla teg bëri na faqad harama alayhi aljanna par exemple maa ngi ci waaye waxul ñu rey ko loolu jarul ñu cay sori déedéet yàlla dafa ñu rey ko fas si sa xol ma ne wa man yusrik billahi faqad harama alayhi aljanna est-ce que dañ mooy rey leen ko dañuy génne débat bi ñu dem si beneen débat wala déedéet yow kat yaay dugg ci ay ñaan yow fi nga jëm noonu ak fu ñu nekkee sa ñaan bàmmeel xam nga nit da ngay dëggu lii bu doon ab sëriñ ko def da ngeen naan yéen dañ leen a dox dalil amu leen ko ngeen rey nit kii lan la def atteb lislaam dal ci kawam da nga naan ñu yàlla nee na ko def lii rey leen ko ñu xam ne lii am na dalil bàyyil xool nañ seet dëgg rek nag te yàlla tax bu dee dafay juum yéen a wax ko juum da ngeen naan dafay juum Ousmane mii ñu fekk ci jumaa muy man yàgg naa wax ne dafa juum xam naa dangaa tax de si live bi non xam nga lan laa bëggoon lu mu def bañ rey ko Ibrahima Khalil may ma rek may ma xam nga lan laa bëggoon nit ñi ñëpp xam chaque jour da ngeen di taxaw naan Mouhamed Boun Abdul Wahab daa rey nit Serigne Khadim indi yow dañ laa jox benn rek téere bi yow lii raw oh Modou Ndiaye nañ dégluwante moo gën léegi nañ ko indi na téere bi daf na pare ñu indil ko beneen wane ne maanaam ñi topp Mouhamed Boun Abdul Wahab ñoo rey waaja au lieu de Mouhamed Boun Abdul Wahab jox naa la nga exemple tey sama doom bu demoon rey nit yàlla tere kenn ci yéen amul droit taxaw ne Ablaye Ba rey nga nit boo ko waxee tooñ ko tout simplement. ok Xaadim tegalaat indil ko beneen page ñu xool ba xam loolu kan moo ko def. léegi lan laa bëgg a wax fii Serigne Khadim moo ma posé une question boobu. waaw xaaral ñu tegal la beneen bi. waaw may ma Ibrahima Khalil parce que danga ñëw fekkee si débat bi Serigne Khadim yaa ma posé une question. yóbbal Xaadim grand écran bi rey na nit est-ce que loolu jaadu na nee naa la jaadu man tam ma jox la benn exemple. Cheikh Omarul Fouti man mii di wax ak yow pël la bu mu demee jël wirde Tijaan yooyu ñëw. yoona boobu mu ngi jéem a génn débat bi. waaw may ma rek même question la même question la. mais continue waaw parce que boo taxawee Abdoulaye mu ngi génn débat bi. Abdoulaye léegi yow Abdoulaye dafa dañ ne la Abdoulaye déglu fii dañ ne la li tax mu rey ko du nekk leen lu dul ñàkk a topp Abdul Wahab moo tax ñu rey ko loolu moo tax ñu rey ko waxal wax ji mu leer ñàkk koo topp moo tax ñu rey ko léegi Abdoulaye am na loo doon wax ci Omar Fouti am na loo doon wax ci moom aca bismillah loo doon wax ci moom Abdoulaye am na loo doon wax ci Omar Fouti lan nga doon wax ci moom waaw loolu nga doon wax ci Omar Fouti waaw may ma yaa ma posé question ne Mouhamed Boun Abdul Wahab reykat nit la waaw indi nga benn nit bu mu rey topp ne bi gis ne moom reyul ko bal ñu ko topp ñoo ko rey dëgg la topp Mouhamed Boun Abdul Wahab ñoo ko rey loolu d'accord nga ci waaw d'accord mooy wahabi si léegi ma jox la benn exemple Cheikh Omar Fouti man mi di wax ak yow pël la bu mu demee aji Makka indiwaale birdu Tijaan dem na Guinée ñu dàq ko fa ay borom xam-xam ñoo ko fa dàqee ñëw na Sénégal fii xeex na fi ba dugg Mali bal l'empire pël bu nekkoon Mali te seen capital doon Hamdallaay ñu sant bari l'empire boobu moo leen tas te ay jullit leen woon kon taxaw fii naan sëriñ diw wala ustaas diw xeexoon na ay jullit est-ce que kooku jullit da man ma koo juger yow mënoo koo juger. très bien léegi man leen rek laa lay ñaan mooy sànq ba ma waxee Mouhamed Ibn Abdul Wahab nga ne ma indil ma benn téere boo xam ne taalibe moo ko bind maanaam téere boo xam ne delluwaay la si ñi nga xam ne dañoo gëm Mouhamed Ibn Abdul Wahab koo xam ne du sufiyanke indil ma téere boobu parce que say ennemi li ñuy wax si yow bul ko gëm man nangul la loola indil la téere boo dama laa jàngal introduction bi ne la téere bii nii ki jege woon Mouhamed Ibn Abdul Wahab moo ko bind léegi man leen rek laa lay ñaan mooy lii nga wax nii man nag duma la wax sax sufiyanke même bu dul sufiyanke même bu nekkee koo wax ne sax ennemi Cheikh Omar Foutiyou Tall la woon d'accord naa si léegi indil ma loolu incha allah mais na nekk livre nga liiral ma ko wax ne lii nga wax nii kat si livre sàngam la nekk donte kooku noonu ennemi Cheikh Omar Foutiyou Tall la maanaam indil preuve dalil loolu kese laa la ñaan incha allah bismillah maa ngi koy sàkku si yow. sànq da ngaa waxoon ennemi yi li ñuy wax bu ko kii mais man d'accord amul problème même bu dee ennemi sax indil livre rek
maanaam même bu dee ennemi sax indil ma livre rek nga honnête nag maanaam wax ne lii dëgg la lu tax dëgg la parce que bind nañ ko diwa ko bind diw moomu donte noonu Cheikh Omar la amul problème garaawul mais indil li nga wax ni indi si preuve bi rek incha allah comme loolu nga sàkko woon sànq ñu ànd see yow 100%. ana waa ji mbaa daa daw. non bàyyi leen rek bàyyi leen parce que peut-être da koy seet day seet loolu noonu peut-être da koy xool xam nga Google tamit information boo bëgg a am boo fa demee soo boo kiiwee rek mën nga am information bi incha allah. café da moom parfois boo ko duggee rek yaa ngi ci yoonu wàcc. waaw léegi peut-être da koy seet ñu nen tey rek incha allah. lii daal di débat bi jeexal bi yàgg moom téere bi la weddi woon ne ab Soufiane ko ku bind tey confirmé na ko confirmé léegi. allo. waaw bismillah Abdallah. Khadim li ma la wax nii. bu dee preuve nga ma laaj mën naa ko indi mais si Google bi laa koy jël bu dee da nga koy nangu ma indi ko bu dee doo ko nangu jaruma koy indi. mais mu si Google bi waaw déglu ma man mii di wax ak yow Guinéen la histoire boobu avant ma ñëw Sénégal laa ko dégg Sénégal fii koo fi laaj muy Soufiane muy keneen histoire Cheikh Oumar Fouti du lu nëbb kenn ndax bal Mali googu mu doon xeex foofu la des. waaw d'accord léegi d'accord naa léegi Cheikh Oumar Fouti dafa demoon benn dëkk ay borom xam-xam dàq ko si dëkk boobu après xaw ma li mu wax noonu day am problème léegi demal Google mais na nekk livre rek même bu dee Google na nekk livre boo xam ne dañ koo bind maanaam mu bañ a nekk comme nga waaw mën na nekk livre rek loolu laa soxla. histoire Cheikh Oumar Fouti Tall dinañ ko génn. waa léegi garaawul demal Google nangul naa la loolu incha allah léegi d'accord demal loolu histoire nga génne loolu mais taf ko rek nga lire incha allah. Cheikh Oumar Fouti dafa demoon ci benn dëkk après ay borom xam-xam dàkk ko ci dëkk bi borom xam-xam yooyu ñan la aja Google incha allah maa lay teewlu yow indil li nga wax rek foo ko jëlee nag baax na même Google. maanaam man leen rek laay xaar fi mu toll nii Cheikh Oumar Fouti dafa demoon benn dëkk ay borom xam-xam dàq ko ci dëkk bi ñooñu yan borom xam-xam la. Allahu akbar yow sànq nga doon bañ seen xarit kii de sànq da doon bañ jëlee si ennemi. waaw déglu ma dëkk boobu mu demoon ñu dàq ko loolu jarul Google. jarul nettali Guinée gii. nga ne jarul Google. Guinée gii ma dégg. léegi demaatal Google maanaam demaatal Google. waaw damay déglu. nga woo ma la loolu de. waaw damay déglu xam nga ñaari question nga ma posé. waaw mooy Cheikh Oumar Fouti dafa demoon ci benn dëkk borom xam-xam yi dàq ko ci dëkk boobu loolu laa soxla. loolu laa la wax nag Guinée la wala téere wala livre gu mu mën. L'Empire Fouta Diallo foofu la demoon ñu dàq ko ba tey nii maanaam ñi fa bàyyoo ay ndeset ñu fa. sant Sall. waaw génneel ma loolu Google laa wax. maanaam waaw damay déglu may ma rek. loolu du si Google la nekk. fu mu nekk fan la nekk moo ko bind yor ma fi téere taarixa yi ndax yooyu nekkul si Google bi fii. mos ko ko loolu gis très bien mais histoire ba ma la wax histoire Oumar Fouti boo ko tappee. guerre bu mu def Mali. Apol yooyu sant bari. 5 capital nekkoon Hamdallah loolu mu si Google bi boo ko buggee mën na la koy indi. non avant loolu incha allah loolu dinañ ñëw si loolu maanaam yow li nga njëkkoon a wax ne Cheikh Oumar Fouti dafa dem si benn dëkk ay borom xam-xam dàq ko loolu nekkul ci benn téere maanaam histoire la bu ñu nettali nii rek mais amul benn téere bu ñu dem fekk ko fa Abdullah waaw dañ koo nettali nii rek mais nekkul ci livre quoi loolu mosuma koo gis ci livre mosoo koo gis tarixa gi ne ñuy wax tarixa ay Mouhamad Samba Mombeya ay Saadou Daleng ay Alhaji Alqasim Zaya ñooñu jamono lañ fekkante foofu ñu dàq ko ne lii duñ ko jël mu dem fu ñuy wax dingiraay boo demee foofu ba léegi dem fay fekkee ñu sant Sall bal suñ côté sax am na ñu sant Sall
seen d'origine la loolu d'accord du léegi seen xalil bismillah man dama soxla woon rek ay preuve comme Google wala waaw léegi xam nga Cheikh Omar Fouti wala loolu léegi am problème bi nga bëggee indil ab téere dana la ay nooni Mouhamad Ibn Abdul Wahab ñoo ko wax mais moom moo amut problème mën naa foree Google lu ko neex ñëw dóor ko suñu sëriñ bu tedd boobu loolu est-ce que ci maandute lay dugg maanaam jël Google dara rek léegi boo fekkoon Google ñu ne Mouhamad Ibn Abdul Wahab man gis naa téere boo xam ne ñu Mouhamad Ibn Abdul Wahab daa takk ak jigéen une semaine di sëy ak moom sëyu zawaajul munta ba pare mu naan loo ko sàngara léegi dañ koy jël indi wala comme que lu ñu fekk Google dañ koy indi tontu ma ci loolu. nga ne dañoo wax Mouhamad Ibn Abdul Wahab daa takk soxna mu am moom une semaine jox ko sàngara mu naan contrat sëy bi nga xam ne chiites yi ñoo koy def maanaam nga gis ndi rek ne ko dama lay takk une semaine boo bëggee kay ma génneel la ko léegi ma ngi ci téere est-ce que dama ko war a gëm comme que lu ñu fekk Google dañ koy indi. ñun dañ lay indi fan lay dellu. dama ne déedéet da nga ne yow loo Google nga ko fekk est-ce que loo fekk Google rek da nga koo war a jiiñ si. dama ne sa question bi fan lay dellu maanaam lan la bëgg a défendre noonu ci gàttal. li ma bëgg a défendre mooy lu tax nga jël Google loo xam ne nii vérifié woo ko bëgg koo dóor Cheikh Omar te ñun bu ñu la indilee téere nga ne nii noonu. voilà waa déglu ma tontu la foofu xam nga nee na da ngaa tardé si débat bi lan moo ko ubbi ne Mouhamad Ibn Abdul Wahab raykat nit la kii indi téere boo xam ne suuf moo ko bind déglu ma rek bu dee li may wax ni li may nettal du noonu ñu ñooy déglu fii. mu indi téere boo xam ne bul fàtte nag ne dañ lay indilaat yeneen dañ lay indilaat yeneen rey damay déglu bismillah ma ne ko boobu téere suuf yi la tey maa yow mënuñ xeex ba pare ma bind livre ma jox ko say avocat ne dama lay défendre c'est impossible après la indi téere bii boo xam ne taalibe Mouhamad Ibnul Wahab maanaam ñu bokk si ñoom ñoo ko bind foofu nga ñu fekke liir ne ko xam nga lu tax ma posé ko question ma indil ko Cheikh Omar Fouti parce que ñu tey ñun ñii di wax fi yëpp xam ne suñu série yi def nañ fi jihaad bal Cheikh Omar Fouti moom Cheikh Omar daa ma sa fekk jàkk mu rey damay déglu parce que loolu du woon tey ñëw ci thème bi nag nga yem ci xam nga def jihaad ak fekk nit ci jàkk rey ko yaa ñu bëgg a génne thème bi di yaa ñu bëgg a génne thème bi yow dañ laa woon kuñ fekk ci jàkk rey ko nga bëgg a indi ay Cheikh Omar dañ ko loolu laa lay wax nag léegi nag Cheikh Omar Fouti dem na jël wirdu Tijaan te moom bu may jógee fii dèjà makkal na alquran xam ne lu ci diine ji mu dem yenn wirdu Tijaan ñëw di xeexa ay julliti moromam loolu mooy indi wax jooju fii parce que kii daa taxaw ne Mouhamad Ibn Abdul Wahab da doon rey ay nit ma ne ko taxaw fii ne Serigne diw parce que xeex naa ay jullit comme bokkatul si jullit yi wala def na lu ñaaw waruñ koo déglu ci lu mu wax lu àndaat diine loolu waxu ko daan ko si sareet la. wutal beneen yow xam nga yow waxu goo fi dara lu garaaw ñaari jullit ñu xeex mën nañoo xeex ndax saxaaba yi daan nañ xeex seen biir Sayyidatuna Aïcha xeex na ak Sayyidina Ali loolu du problème. fekk nit ci biir jumaa rey ko lañ la wax. fekk nit ci biir nga daanee seen débat bi foofu nga ko. est-ce que Cheikh Omar dafa fekk nit ci biir jumaa mu rey la ko ay taalibe rey ko da ngay tontu ci laaj li nga ne jullite ak jullite xeex nañ boobu nga rey dem xaadim bi boobu nga ko rey wépp waa déglu dama ne ndax xeex bi mooy dama faroo ak man rek dama laa war a rey moom Mouhamad Ibn Abdul Wahab kan moo ko jox garantie ne dañoo war a ànd ak moom ku ànd ak moom reyal léegi sama sëriñ bu dikkoon ne ku ànd ak moom dañ lay rey est-ce que dañ cee war a ànd ak moom léegi ma delloo la question bi jullit yooyu ñu xeexoon lu tax ñu xeex dañoo ànd moo tax ñu xeex wala dañoo juuyoo dañoo juuyoo nga jël loo fa jëlee rek nga xam ne mooy réponse bi dañoo kon Mouhamad Ibn Abdul Wahab ku juuyoo ak moom daa war a xeex ak yow da ngay tontu nag bu ñu la laajee. ñëwul woote moom ñëwul woo leen si kaay leen topp Mouhamad Ibn Abdul Wahab daa ñëw woo leen topp leen diine yàlla ji ak sunna yonent bi loolu liir nañ ko. loolu ñëpp moom la ñuy woote ñëpp moom la ñuy woote sama sëriñ moom lay woote. te yow gëmoo exemple Cheikh Tidiane wootewul di loolu de. Cheikh Tidiane lan mooy problème premier. day wax ne waaw déedéet xaaral bu ñu paree nga dugg ci Cheikh Tidiane nga topp ma. waaw damay déglu yow. bul changer thème bi dama ne. man sama sëriñ fi mu ne damaa gëm ne ci yàlla yonent bi lay woote. mais seen dalil mooy. est-ce que sama sëriñ dafa war a yónnee ma rey la. da lay wax ne dem may bëgg ba pare bëgg samay njaboot nga soog maa topp. waaw. net boo defee lii kan moo ko wax. yow asay doom asay njaboot yi dañuy dugg aljanna gratuitement. waaw. loolu moom fi ñu koy kii. léegi xam nga loolu beneen. mu nekk si seen téere yi. léegi da ngay ragal da ngay bàyyi bañ pare ci Mouhamad après nga dugg ci Cheikh Ahmed Tidiane dama
maanaam da ngay leeral leer est-ce que man sama sëriñ bi ma gëm ne man ci alxuraan ak sunna lay woote dafa war a yónnee ñu rey la yow te léegi ba amee question posé ma moo gën ngay lamb fale di lamb fale loolu amul sens léegi xaarim taalaatal kii bi taarixu naj ñu yóbbu ko ci boo xam ne ni moom sëñ bay joxe ndigal ñu rey ba xam moom léegi lu mu ciy wax yow kay question boobu pare nga ci ndax yaa fi ñëw ne yonent kii saxaaba yi ñoom ci seen bopp ju yoone kon loolu amatul sens question boobu moom bay boo teg ko ne amatul sens problème juyoo de problème rey ko la def ko deful dara ci lislaam loolu laa la wax ne yow yaa fi ne saxaaba yi rayante ne du yaa ko fi wax xam nga waaw déglul kon amatul sens léegi te question boobu amatul sens Ablaye da ngay def ndànk nag ndànk laa def yàlla moo wax ci alxuraan de wa man xatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu atte boobu la ñuy xool ndax da nga koy atte wala yow da ngay daj ja atte yàlla ngir défendre nit man defaranduma ko ba léegi de doo fi génne sama gémmi naan liñ ko rayoon baax na de mën ngaa liir lii wala ñu liiral la xam nga nee naa da ngaa tardé si débat bi non ma ne mën ngaa liir lii wala ñu liiral la ko liir ko yow mais du nekk si débat jullit moo ray jullit nag ndax boobu moom yaa ko tëj yaa fi indi ay exemple saaba yu doon waxi xaasi sarati aydan xuti la Souleymane ibnu Xooy non xuti la moom bu ko fi wax bu dee waxi xuti la gado wax moom xaadim lan la indi woon ne Muhammad bun Abdul Wahab daa rey da ngay déglu lu tax ñu rey ko da ngay déglu moom ñoo ko rey kon wut leen beneen débat bii moom waaw déglul bii sëñ bi moo ne nañ ko rey moo tax ñu wax xalil sëñ bi moo ne ñu rey ko xam nga sëñ bi moom day toog boo buggee débat bi continué da ngay wut beneen débat ndax waxi rey bi fii loolu yaa see daane sa bopp waa xaaral buñ paree nga wax ma ndax saxaaba yi dañ doon def lii may ma tuuti loolu du ma ci wax débat boobu pare naa ci lii bu doon suñ sëriñ yee ko def dañ ci wax sëriñ yi waaw bis moo doy waar ku ne def na fi jihaadam kon kooku nag léegi man boo ma indilee fu sama sëriñ doon ma wàcc parce que débat bi yéen ko tëj ba pare manoo ñëw naan déglu nag tamit nag ngay bëgg a indi exemple si saxaaba yi waa bëgg a daw rek ba pare toppaat débat boobu loolu boro xel mënu koo nangu non waxuma ñaari jullit ñu taxaw jàmmaarloo xam nga ko Souleymane loolu wax nga ko fi ba pare xam nga dañuy yàgg a wooy fii naan Muhammad bun Abdul Wahab daa rey nit alhamdulilah dem nañ ba gis ne ñu ànd moom moo ko rey moom mooy def nii ku bëgg dëgg du ko def de muy benn ku bëgg dëgg du ko def yow ñëw nga li ngay def nii ku bëgg dëgg du ko def da ngay def ndànk fi mu ne nii ci bëgg a wàcc dong moo tax ngay ñëw da nga xam ne li ñuy liir arrangé nit da ngay dëggu yow may nañ la pour nga indil ñu lu Cheikh Omar def bi ma fi waxee ak Xaadim ba léegi kenn déggul fi coow mais manoo tëj débat bi non débat bi tëju manoo tëj débat bi ba pare bëgg ko ubbiwaat pour la non ma ne ndax Ousmane dafa jàkkaarloo Mohamed Ibn Abdallah di xeex wala dañ koo fekk mu toog di julli moom xeexut ak kenn de xam nga fekk yow bàyyil ñaari ngay comparé dama ne ñaari jullit buñ doon xeex loolu mënees na ko comprendre waaye fekk nit ci jàkka mu toog di julli kooku moom xeexut ak kenn nga rey ko ba pare nga bëgg koo comparé ak léeg mooy problème bi ñaareel bi bii nii sëñ bi moo joxee ndigal ñu rey waaji wa fi haasi sanat xutila Souleymane ibnu Xooytir wa sababu zalika annahu qadima baldata Xoraymila gis nga dafa ñëw ci dëkk bu ñuy wax Xoraymila xufiyatan laqatu wa hum id zaaka baladu xarbin fa kataba moo xaadil baldati Souleymane ibnu Abdul Wahab magam xoola aqu cheikh ñoom moom moo ko bind magam xam nga magam àndut ak moom kon magam est-ce que yéefar lay doon dëkk bi nit ñi dañoo wuute ci ay mbir lan la ko bindal kitaaban ila ahlil Uyayna jox ko ab téere ne ko jox ko waa Uyayna zakara fihi shubahan muribatan xoola xam nga yi ngeen wax ay lëntal nee na daf dee doon ay lëntal yu bëri dégg nga wa aqaawila muharrafatan wa ahaditha mudilatan fa amarahu an yaqara fil mahafili wal buyoti mu ne ko dee ko jàng ci grand place yi ak ci néegi fa alxaa bi dhalika fi xulubi ba'di ahli al-Uyayna indil benn téere benn lettre bu ñu leen tal lan ngay tuddee lettre keneen jullit bu rey moromam jullit c'est impossible su ma paree nga ñëw may ma tuuti rek après dañ lay jox temps xam-xam nga waxal sa xam-xam nga bàyyi caaxaan waaw man li may ay téere laay liir nii de wala xam-xam nekkatut ci téere yi waxatoo fi xam-xam de ndax manoo nangu jullit dana jullit dana ray moromam jullit ba pare ñëw bëgg a imposer léegi Abdullah faaw nga respecté Abdullah man mën naa laa rey nii daal te defoo dara nii ma fekk la nga ci biir jàkka rek ma jël sa bakkan parce que yow damaa nekk ci tarixa te gaw nekkoo ci tarixa waaw déglul nag buñu paree jox la temps li ngay def nii civilisé wul léegi parce que wax
wax naa fi Xaadim bañ pare kenn mité wul waaye léegi baa man teg sama micro bàyyi laa Xaadim léegi baa ma teg sama micro bàyyi laa may Xaadim may kenn du la may dara kenn du la may une minute yow xam nga kenn du la may une minute léegi yow faaw nga déglu ba pare suñ Xalilu Rahmaan yi firi yaa ngi dégg bu paree nag ñu doog laa jox une minute nga wax mais yow kii mu ngi wax nga di ko dagg loolu xam nga civilisé wul tamit maanaam comme da ngaa ñëw si live bi faaw nga tëj sa micro moo nekkee faaw nga ñëw daane wax ji ba pare mais faaw nga déglu ko moom mu wax ba pare ba daaneel nga doog a kii faaw nga am respect tuuti am orma jàmm ma ne waaw moo gën ci yow da ngay daw waaw xanaa nga daw mais fii mu kenn du la wàcc da ngeen a waxoon ne ñun ñoo koy sosal mais ndek seeni téere lañu bind rey ay jullit te musta rey ab yéefar yi jullit rek la daan rey lii nag bay boo nga yóbbaale ko comme que da nga naan jàmm man duma fi yóbbaale dara ndax yaa wax ba daane sa bopp yaa ngi lii daane ma sama bopp de rey jullit nga indi preuve ci jullit fu mu reyee dama ne ñoom ñaar dañoo jàmmarloo léegi Souleymane Ousmane moomu fan la jàmmarloo Mohamed Ibn Abdullah ñu yëndoo jàmm boo amee beneen débat mën nga ko indi mais waxi rey moom doo ko fi wax ma lay nangu débat voilà baal ma eggale téere moom bu la neexee wàccal de ñun amaloo ñun boo amee beneen mën nga ko daaji ma daaneel li ma doon liir nii ñun jullit ñi dañuy leeralal bu la neexee nga wàcc ñun amuñ ci problème mais na nga wàccaale ñëpp xam ne ndekete da ngay défendre reykatu nit bàyyi bi aay yàlla yéen nga yeneen fi défendre loo xam ne neen la chaque jour ngeen ne Abdul Wahab daa rey nit ngeen génne téere bi fekkee moom moo ko rey fa alxaafi xulal bi alors nga d'accord ci loolu nga ñëwaat naan jullit bi ak jullit bi rayante ne te d'accord nga ñoom ñaar yëpp jullit de may ma daaneel kon amatoo débat ci loolu dëgg ko war a teg na le alhamdulilah ñaaw na trop ala kulli haal léegi kon fa alxaa ma yóbbu ma fële ma xool fa alxaa la ci topp waaw bi zalika fi xulubi ba'di ahli al-uyaynati shubahatin ghayyarat quluba man lam yatahaqqaq al-iman gis nga ñi nga xam ne iman bi dëgërugut dugal ay shubahat wa man lam ya'rif masadir al-kalam ak ñi nga xam ne xamaguñ cosaanu wax dëgg maanaam ñu ñuy layalee ay wax fa amara cheikh bihi an yuqtala cheikh bi ne nañ ko rey Muhammad Ibn Abdul Wahhab moo ne nañ ko rey yóbbaale loolu de fa amara mu digle ak cheikh sëriñ bi Muhammad Ibn Abdul Wahhab bii ci waa yooju an yuxtala ñu rey ko fa xutil ñu rey waa ji subhaana rabbiyal azim da nga xam ne am nga bee da nga doon wax ne ay taalibe ma ko rey fii sëñ bi nee na rey leen ñu rey subhaanallah léegi joxe ndigal ñu rey lii bu doon suñu sëriñ ko def ndax yéen da ngeen naan da ngeen di dóoraate amu leen ay dalil yéen da ngeen reyaate bu ngeen amee doole amoon na keneen ku bind Naasiru Sunna yéegal ko déet neel borom téere bi waxu dëgg man kay dama liir rek yéegalal Abu Ubayda moom naan waxoo dëgg waaye jàngut de moom waaw salaamaaleykum seen xayil macha allah yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la maanaam li nga wax nii moom leer na naññi maanaam liir nga firi te moom ba mu fi yéegee ba léegi liir na fi mais liir gi maanaam axtaax fët yi mu si def kenn xamul ni mu toll maanaam moom dafa mënul liir sax bay comprendre maanaam lii ñu ko tegal nii loolu nag lu maanaam kaawteef la loolu kéemtaan la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la léegi Muhammad Ibn Abdul Wahhab thème bi mooy reykatu nit la aca léegi képp koo xam ne da nga ne du dëgg Muhammad Ibn Abdul Wahhab Naasiru Sunna dama jël ko kii Xalil Xaadim xaaral ci Naasiru Sunna waaw jël ko Naasir defal demande Naasir defal demande Naasir du yéeg de boobu xale ba xal mi du yéeg fu mu na du yéeg asalaamaaleykum moom koy Xaadim la war a ragal man ma xamul dara mii maa ngi jàpp dans 2 minutes maa ngi teg sama micro 2 minutes ma ubbiwaat mais seen xalil temps yi maanaam mbugal gi ngay mbugal waxaa gis ni nag moom daa métti démb ba nga yéegee si live ba de yéen laa bëgg ngeen gis nga live bu daaj bi nit ñi dañoo war a xam léegi lan lañ nekkee woon ci àdduna parce que léegi jamonoy attaque lañ toll ñoom seeni bal jeex na tax bu ngeen xoolee li ñuy répété waat rek ay dañ fee dem jël wér de tijaan jël salaatul faatiha diñ te waaye nee na du dee xam nga loolu ñoom jeexal nañ mënatuñoo dolli dana léegi nag ñoom ay raykati nit lañ dañ koy wane démb kat damaa gis ba nga yëgee
damaa bind nga ne ma da waxoo dëgg oh am wéy lu tax nga ne ma waxoo dëgg te la bis tey ci amee te nee na bu boobaa di am murid yi dëggaloon yëpp dinañ bokkaale ci seen bi mooy ji xale la wax yaa ngi tooñ kii day créé xadis lu leer la wax day créé xadis ah bu keree ñu génne ko sànni rek fii moom lu mu indi fekk ko fi sëñ mañ ñëw na ngi nii moo koy jaar suma sëriñ ma jàpp 2 minutes si xaari ma faraay ñaari jàmbar yi maj noon borom miiras si xaadim borom miiras mais suñu dara si miiras war nañ koo continuer de danañ ko continuer kebe soob yàlla si xaadim maa ngi lay bu baax di la ziyaara borom xam-xam bu bëri bi ay sëñ Xalil yow kay si yow la ñuy jàngee man ma am jàmbar laa moom Mohamed ana Nasiruddin Mohamed ana Nasir daaji yow defa nga ne sëñ Xaadim dana nekk nii Ibra Faty nekk nii am Nasiruddin di xanaa day xaru xam Nasiruddin xam Nasir sunna waaye de bu yéegee dana nekk lu ma bett lool. wallaay nag du yëg bu leen sonn tant que Xaadim Alxuraan mi ngi fii du yëg. waaw loolu moom bu leen sonn seen bopp sax ndax fu ñuy sama laaj la ñu bu Xaadim Alxuraan ñëwee ma ne ko Xaadim Alxuraan mu daw du yëg. dana ma bett lool bu yéegee dana ma bett lool xam nga faw ngeen bàyyi xel leen maanaam wahabit yii nii ñi ci tane. laay buñ gis Xaadimu Quraan gis fa Ibra Faty mbaa ñu gis fa Sëñ Xaadim wala benn Bachir duñ ci yéeg parce que xam nañ ne ñoom dañuy góorgóorlu te ñi ay woroomi xam-xam lañ boroom xam-xam nag mënut a wax kuy góorgóorlu gàccaam da yomb feeñ su boobaa te it la ñuy représenté ca seeni gaay ñu leen di tàccoo ko sar xolle jàpp ne dañoo xam dara xam nañ ne buñ yéegee ñu démasqué leen mooy lii daal bayloo avant muy génn seen panel yi jàmmaarloo suufiyanke ci débat gars yi dañoo jàppoon ne borom xam-xam la di ko tàcc ko di fi waaye bi mu génnee ba ñu summi ay awraam ci pénc bi ci lañ maa si xam ne ndeke kii moom du daara moom surtout ba ko Xaadim jàppee mu naan mënuma kaa liir ndax dañ kaa maasuñu ko waaye maa ngi góorgóorlu maam ci la ñëpp xam ne moom kii moom du daara maam téere buñu maas yi ñun nit ñi kañ lañ ko gëj a gis téere buñu maas loolu ma def reetaan ni moom mosuma ko gis téere buñu maas maam kañ nga gëj a gis téere buñu maas yow ngay tiim téere yoo xam ne kenn maasu ko di ko jàng te doo ci def benn faute te loolu sax nag effectivement mooy xam-xam mais yow loo xam te li fii ak maas ñu ko ne mënuloo ko jàng ça veut dire que yow naxwu zéro sarfu zéro damaa jëlee nag ay balaaxaa ñoom seen moom yooyu moom waxaali wuñ ko moom en tout cas li may sant yàlla mooy man Sëñ Ibra Faty ak Sëñ Xaadim dañ maa fegal yu baree bari moo tax man lu jëm ci mbirum daaj dama leen koy bàyyee te féetewoo ci mbirum jàngale su amee masala yi ma war a leeral daal naa ko leeral waaye lu jëm ci mbirum daaj moom naa leen ko bàyyee te féetewoo mbirum jàngale maj noon borom xam-xam la Seydi yii yaa borom xam-xam macha allah tey jàmbaar la lool ci miiras waaw te maa ngi sàkku bu moom si moom ñi abonné gul ci moom maj noon mii ñu abonné ci moom parce que bëgg nañ xam-xamu miiras ci semaine bi ñu am bis boo xam ne ñun ci sunu bopp dañuy doon ay taalibe di ko rootee ci moom mu di ñu ko jàngal loolu maa ngi koy sàkku ci waaw Xaadim da xam-xamu miiras bi doon nga gis de waaye day yeneen yi boo ko dégga bis bu yàlla defee bu ko yàlla nattoo bañ dugal ko ci di nga xam ndax baxarul ilmi la li ma gën a yéem nag nee na dafa doon way maanaam miiras dafa doon def ay abiyaat loolu nag lu jafe la macha allah waaw déet kii tàggoo wutoon sax moom seen mbokk mi jaamu bu yàlla yégal leen ko rek comme que moo fi des ñu bànneexoo ko moom nag na wax waxi nit ndax wax dëgg yàlla ku la génne sa téere turi li ma la ko mënee di ñi dañ ko rey wax dëgg yàlla kooku moom ma wax waxi nit ngir yàlla na wax waxi nit maa ngi leen delloo kàddu gis nga Xaadim daa baax rek waaye man moom am yambar la suñu Xalil dañoo baax rek waaye man am yambar la ab taalibe bu gàtt xam-xam la mais maj noon yow loo xam si koo xam ne dane ànduma jaayanteew ma
ñu fekk ko si ab jumaa rey ko loolu loo si xam loolu l'islam daa santaane loolu. wax dëgg yàlla loolu. wala jaayante par la force la. wax dëgg yàlla loolu du lislaam te boo xoolee ñàkk ko rey li yoon doon ati mooy ñoom la ñu war a rey ndax yonent bi ay saasaam daa waxoon ne ku génn mbooloo mi dañ ko war a rey te ñoom boobu dañoo génn mbooloo te booba jullit ñi dañoo amoon amir dañoo amoon ko xam moo nekk njiitu jullit ñi ñoom ñoo ñëw wuute ki nekk ci ki wuute ki jiitu jullit ñëpp te loolu am na jeexit yu bare yu mu jur bokk na ci sabab yi nga xamante ne nii ñoo néewal doole dawla islamiye bii nga xam te moo nekkoon turc ñu ngi tuddi dawla osmani moo tax wahabisme lu bon la ni mu xaree julli ñi def leen ay pàcc loolu bokk na ci li gën a feebar la julli ñi no su mboom la ñoo xoon ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum bu leen xëccoo ba ngeen ba faiblesse di feeñ ci seen biir seen kàttan dem bi nga xamante ni occidentaux yi gis nañ ne julli ñi li fee ñoo ngi dànkoo nekk benn bloc amuñu benn kàttan buñ mën a jàmmarloo ak ñoom ci lañ commencé fexe naka la ñuy def ba tasaare julli ñi loolu mën a jur ci ñoom faiblesse boo xamante ni mooy tax ñu mën leen a attaqué daanee seen dawla islami moo tax Mohamed bin Abdul Wahab bi seen woote boobu bi mu commencé xool leen seen première attaque yi ci yenn zone lañ ko def zone yi nga xamante ne nii dawla Osmani yi ñoo ko yilifoon mais yilif bi nekkutoon à 100% parce que ñi ngi ko doon xëccoo ak britannique yi ak yeneen asafala ñi nga xamante ni bokk ñoo ko yilifoon muy ay pàcc yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci wetu Hijaz boobu di Najd yëpp lañ fexe ba récupérer ko état islamique boobu nga xam mooy nekk dawla Osmani yi bi ñuy jàmmalu yéefar yi ñoom ban taxawaay lañ ci am lu taxaw di leen seetaan te ay soldats dañ fi daan jógee muy nekk ay renfort ñoom te gis nga xool bokk na ci li gën a tax mu sakkiram na tar xamfar boobu nit ñi war ko bàyyi xel càmbar ko bu baax a baax mooy damaa jël li ci nekk ci ay mbir yu aju ci Mohamed bin Abdul Wahab man yooyu moom daanaka des naa yitteel mais nga xam ki ko bind wala ñi ko bind lan moo nekkoon objectif bi tax ñu jàngi woon arab lan moo nekkoon objectif bi tax ñu duggoon ci réew julli ñi te du kenn ñooñu dañu tuddee al mustashriqun mooy ay occidental nuñ tuddi sax ay tubaab lañ yoo xamante ni tubaab yi ñoo leen jëloon dugal leen ci réewu jullit ñi am fa ay mission yi bokk na ci mooy dañuy jàng alxuraanu karim ba mokkal ko moo tax bind nañ ci ay téere yu bari boo xoolee docteur Lo bokk na ci ñi mi gën a mën a dellu buy xas suufiyanke yi ci taqriiru asqaas fi fikri suufi surtout Niklos ñu bari lañ donte Niklos xaw naa tane ci benn côté ak suufiyanke yi parce que ñim jaxasoon ñëpp xam nañu suufiyanke yi ñoo ci gën parce que jaxasoo na ak ñoom wahabiste yi jaxasoo suufiyanke yi jaxasoo ñu bari bind na it ci wet yooyu ñu yaatu ñu bari lañ sax mustashriqoon ñu bari lañ ku bëgg lu leer ci ñoom am na ay téere xaas yoo xamante ni borom xëy nañ ko bind ci ñoom falsifié histoire islam bind ay téere ci islam waaye nit ki noonu lañ suyee influence bu mag ci biir julli ñi gis nga waa jooju nga xamante ne nii mooy moom moo demoon ca Mohamed bin Abdul Wahab njëkk mu fay dem biñ ko njëkk envoyé Turquie ci boppam fi nga xam ne fa la dawla Osmani nekkoon fa lañ ko njëkk envoyé mu ñëw tudd fa Ahmad su ma jumlee yaakaar naa Ahmad la fa tuddoon nekk fa ab diir ba muy doog a ñëw amoon na problème mu dégg langue turque bi ak mën ko prononcer normal mais di jàmmaloo problème boobu ba mujj atteindre objectif am moo ko leef alquran mais ñu ne ma si yàgg ñu renvoyé ko yóbbu ko Hijaz ba bis yàlla dogal na mu daje Mohamed bin Abdul Wahab gis fit wi nekk ci moom ak gàtt xam-xam gi gis na it ko neex a influencé la surtout boo ko jee ci boppam mu xam ne nag la mu doon wut mi ngi nii ci la jëlee loo def occasion te comme ñoom dañoo amoon ci goxaan yooyu ay camp parce que amoon nañ fa ay barab yoo xamante ñoo ko yilif ñu am fa ay camp militaire
bokkoon na ci seen mbir yi ñu daan def mooy seen camp militaire yooyu lépp loo xamante ni dawla islam yi daf koy tere ci ay mbon ci seen camp militaire yooyu lañ ko yóbbu moo xam ay sàngara ak yu mel noonu jigéen ñu bon ak yu mel noonu jigéen ñooñu dañ leen di tas ci biir dëkk bi ñuy jël ñi nga xamante ne ni amee nañ tuuti aw fit te ànduñu ak état islamique te neex nañoo influence ñu leen di influencer te leen jox ay jigéen di leen di nàndal sàngara parce que sàngara lu bon la loo xamante ni bu commencé jëfandikoo day mel ni xel mi maa ngi naa xel mi fit wi dafay maas ba day jéggi de bunt bi ci lañ ubbi jaarle ci Mohammed bin Abdul Wahab ba ni ñu xamee ne kii homme de confiance la homme la boo xamante ni fit wi mu am bu ñu amee ci moom confiance buñ ko appuyé danañu xar état islamique def ko ñaar te su boobaa danañu mën a jàmmaarloog état islamique bi te du am dimbal lu koy dimbali bàyyi ko ci bitti lii bokk na ci méthode yi nga xamante ni tubaab bi moom lañ utiliser pour daane état islamique bi nga xamante ni moo gën a yàgg moo gën a gudd ofan ci mboolem état islamique yi fi mos a jaar yëpp muy dawla Osmani yi gars yi fu ñu mujjee ñi dëppoo ak ñu pas-pas ñëpp dañ leen doon takfiir sufiyanke yëpp lañ doon takfiir dawla boobu nag dawla bu amoon solo la ndax ci jamono yi nga xam ne ci lañ ko taxawal jamono yi ñu ko taxawal ak ñi ko taxawal ñu nekkoon ay jullit yu gëm yàlla nekkoon ay sufiyanke waaye gis nga bon xam naa daal ñoom suñ Xalil ak ñoom suñ Xaadim bis dana ñëw ñu duggal leen ci dawla islami boobu ak bi nga xamante ni gars yi ñoo ngi war a daaneel état islamique boobu ni ñu dimbali ko ci Mohammed bin Abdul Wahab loolu xam naa du ñàkk bis suñ Xalil ñoom suñ Xaadim danañ ci ñëw defal ñu ci ab waxtaan bu am solo incha allah taala maa ngi déet man maa ngi tënk ngeen bëgg maa jox ci jox togg gi maa ngi tënk Sëñ Mohamed ak mbokk yi ñu gën a yaatal ci buntu boobu ndax buntu bu am solo la ndax dama koy wax bokk na ci liñ gën a feebar liñ gën a néewale doole islam Mohammed bin Abdul Wahab moo tax jullit ñëpp ñoo war a taxaw pour wane mbonug wooteem wane caay-caay gi nekk ci ab wooteem parce que man nay wax ne wahabiste li tax ñuy xataraayu di bañ tur wi wahabiste du lenn lu dul seen histoire dañeen bés yàgg ñu jàngataat ko xam ne ay la yéwén ngóor si buñ askanoo ci kawam mënuñoo am loxo bu set du fenn nag du ci tubaab yi nga xamante ñoo leen samp parce que tubaab yi ñoo leen samp Angleterre ñu nekkoon seen ginnaaw ak yenn réewu Europe yi Amérique jàppale leen ñoo nekkoon seen ginnaaw te ñoom ñoo bind rapport encore Angleterre ñoo bind rapport wane ne lii nii yëpp ñoo nekkoon ci ginnaaw tey jii nii Europe googu ak Amérique googu ñoo dem ba xam ne fikra bii ñu jëmbatoon ci biir musulman yi mujj na nekk danger pour ñoom léegi nag ñu commencé bëgg dindiwaat danger boobu tax ñu naan al islaamu mutatarrif dañ koy xeex mooy islam boo xam ne dafa ànd ak rey nit islam boo xam dafa ànd ak violence ak yu mel noonu gis ngeen tey yéen a ngi dégg imaamatu gi nga xam te moo am Maroc mooy takwinul aimma lañ ko tuddee boo xoolee ña fay génne ñëpp bokk na ci yi leen di gën di jàngal mooy naka la ñuy fexee ba sensé discours bi ñuy xutbaa ci pénc mi di ko xutbaa ci jàkka yi di ko waxtaanee ci jotaay yi te muy jëm ci mbirum tatarruf maanaam ak jéggi dayoo ak jàpp ne ko wute na ko war a rey te tey ñi ciy génnee boo dee waxuma nag ci ñun waaye souvent ci ñoom naar yi ñi ciy génnee bokk na ci ñi nga xamante buñ soxlaa ay imam ci yenn dëkki Europe yi ci ñoom lañ ko jëlee am na sama benn xarit bu nekk Nantes ca France ñoom seen jumaa ji nekk foofu seen imam foofu la bàyyi ko foofu la génnee
nga xam ne fi mu ne nii xaalis bu bari la ñuy financé ngir bëgg islam bii nii nga xam te moo amoon Arabie Saoudite seen mbir mii dëkk commencé naa wàññeeku nag ndax gis ngeen biñ commencé wàññi financement yi nga xamante moom lañ doon def ci ñoom lu bari wàññeeku na mais dafa fekk tubaab yi dañ ci am ay intérêt yoo xamante intérêt yooyu ba tey li fi ñi ngi sàmm intérêt yooyu dañuy continuer di ko financer mais ak yeneen manière tey jii nii ñooy financer jihadiste yi nekk Mali gii nii ñooy financer jihadiste yi nekk Nigéria gii nii ak yeneen jihadiste yëpp tubaab yi nekk seen ginnaaw bu tubaab yi dañ tel woon ci ñoom duñ am benn arme bu sophistiqué buñ mën a jàmmarloo ak population réew ma dama jëlale ñu war koo jàmmarloo ak état ba fan lañ jëlee capacité financement boobu loolu financier jooju fan lañ ko jëlee moo tax buñ toog nii rek di xoole naan wala Sénégal nangam ak jamono bii ñu toll nii nga xamante ni tubaab yi fépp foo xam ne seen intérêt dafa nekk te mënuñu caa jot dañ koy saboté wallahi suñu defut attention waaw maa ngi ñëw wallahi buñ defut attention lu bon moom la ñuy moom la ñuy def suñu réew yi te yaakaar naa ñun loolu su réew yi ñu dëkk rek doy nañ ci exemple bu ñu war a sukkandiku ci ñoom xam naa maa ngi jégalu su fekkee am na ku mën a doxal si Mohamed